أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي الخريسي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله سلام ووسطه رحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jamaa TV, seen émission xam sa diine. mu baaxoo am guddi àjjuma bu jot fii ci Fass. ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi, commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu yàlla, di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ci waay mën a nekk ñoo ngi la fekk fi nga toog di la jox sunu loxo xol. di ñaanal way jiitu yi, yal na leen sunu borom subhanahu wa taala yërëm te jéggal leen. ñi caabi féete ginnaaw yal na leen yàlla génne te bu nu génne yàlla bu nu fa delluwaat. way feebar yi moom it yal na yàlla fëgg seen bopp te yàlla bu gën a tëdd. di nuyu di ziyaara xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi, di dem ba Touba ku mel ni sëñ Muntaxa, di ko nuyu di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. bu nu fa génnee dugg Tiwaawan xalifa général Sëriñ Babacar Sy Mansour al xalifa, moom it ñu di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. bu nu fa génnee dugg ba Njaasaan moom it xalifa ba ñu di ko nuyu di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal. noonu la ñuy def di dem ba Yoff Laayeen ba Kàmbureen Jàmmalaay, moom it xalifa ba ñoo ngi koy nuyu ñoo ngi koy jox wàcc waayam. di baras ko dem ba Kawlax ndeysaan, moom it Medina Baay ba Léona ba Nguraaneen, Medina Gunaas ba Adulaay sax, fu ci xalifa nekk rek yore sa ndono maam ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay yi, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di la ñaanal yan bi la sunu borom subhanahu wa taala yan yal na leen yàlla téeñal. bu nu génnee foofu ñu nuyu borom kër gi ku mel ni Seydi Wuri Ba di borom kër gi, ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara, di ko ñaanal moo xam li mu gën a bëgg yal na ko sunu borom subhanahu wa taala defal. di nuyu mbokk yi Jamaa TV ñëpp nag, moo xam cameraman, moo xam journaliste la, moo xam ñi nekk régie, comme ci doon rek fekk nañ la fa nga toog di la nuyu di la ziyaara. noonu la ñuy def di dem ba Mbaayeen di nuyu sunu sëriñ sunu góor ga muy Baye Mor Sarr Dieng, mooy sunu sëriñ ndeysaan, ca lewat ga, ca laabir ga, ca xam-xam ba, ca sell ga, ca xam nga jamono, muy Baye Mor Sarr Dieng. ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. bu ko defee mbokk yi, tey la ajuma, ñu baaxoo am xam sa diine, muy moom la émission bi tudd. bis bu nekk rek muy indi ci diine, ci loo xam ni rek pour jàppalante ak nit ñi. tey nag sunu thème muy waxtaane dund Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, ndax weer wi nga xam ni ñoo ngi ci muy safar, mooy weeru nitu yàlla yi. bu dee weer bi nu génn muy muharram, mooy weerul anbiya, muy yonent yi. ndax gis nga li ci xew ci ay yonent. sunu maam Adama alayhi salaamullah ci la ko sunu borom subhanahu wa taala jéggal, muy muharram bi génn. yontu yàlla Idrissa ci la ko borom yéegal. gaalu yontu yàlla Noox ga ba ci yontu yàlla Muusa alayhi salaamullah, moom it ci la labal firawna ci weer wi nu génn muy weeru muharram. moo tax ñu koy tuddee sahrul anbiya, muy weeru yonent yi. bu dee weer bi nu nekk nag mu tudd safar, mooy sahrul awliya, mooy weeru nitu yàlla yi. ku mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, sunu borom subhanahu wa taala ci la ko joxee garaat yu mag yooyu ñu koy wax xatmiya ak katmiya. xaw na nuroo moo bi mais bokkul, benn bi xa la, bi ci des nekk ka ak yeneen yi may.
ku mel ni Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu moom it gis nga may yi ko ci sunu borom subhanahu wa taala may ba génn googu mu génnoon sax ba ñibbisi ba tax mu woote bis bii di ñëw muy màggal gi ak kana Seex Abdul Xaadir Jaylaani ca Bagdad pour wax la rek nit yàlla yii rek weer wi seen weer la sunu borom bari na ku ci am garaat rek ci la ko tàppal sunu waxtaan day ti wàccaayu màggal muy waxtaane dund Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Seex Ahmad Bamba nag munoo xëy rek dal ci moom, il faut nga jaare ci ñi ko meññ. datt bu mag ba muy maam ja mooy ñetteelu maamam muy maam maaram, ndax Seex Ahmad Bamba maam Mor Anta Sali mooy waajuram wu góor, maam Mor Anta Sali maam Balla Aysa mooy waajuram wu góor, kon maam Balla Aysa mooy première maam ci Seex Ahmad Bamba. maam Ibra Farimata moom it di waajuram maam Balla, maam Ibra Farimata moom it maam maaram di waajuram, moo tax maam maaram mooy ñetteelu waajur ci Seydina Muhammad, mooy ñetteelu waajur ci Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu, mooy ñetteelu maamam. moom maam maaram nag muy garab gi nga xam ni fii ci réew mi ci Sénégal fu ci lumière bi dem rek ba ko xoolee ci moom la jógee. fii maam maaram moomu la sunu borom subhanahu wa taala séddee mu am juróom-benni doom, fu leer gi di tàkk fii rek ci réew mi boo ko toppee deretu maam maaram la. ba ci buur yi maam maaram moomu nag mu nga dëkk fu ñuy wax Jolof, waaye turam dëgg-dëgg du maam maaram. maam maaram ci maamu Seex Ahmad Bamba mi ngi tuddoon Yoro. mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Jolof 1690. waaye même maam maaram moomu mi ngi génn àddina 1790, kon nga gis ni dund na 99 ans. maam maaram nekkan kun teel na mokkal alquran, ci âge de 6 ans 7 ans ci la mokkal kaamil bi yëpp. waaye mbokk mi li ci gën a yéeme ci maam maaram, ci genn guddi la ko sunu borom subhanahu wa taala def mu mokk ci alquran. kaamil bii di 114 suraat di 60 xisib di 6666 aya, maam maaram sunu borom subhanahu wa taala baaxee na ko mu mokkal ko ci. waaye nag loolu zalika fadlullahi yu'ti man yasa, loolu ngëneelu sunu borom la subhanahu wa taala, mooy xool buur ci jaami jaam bu ko neex mu jox ko mu ne ko zalika loolu fadlullahi ngëneelu yàlla la, parce que yàlla muy séddale ku nekk ak lam la sédd. waaye nag histoire la moom maam maaram li waral mu mokkal alquran ci benn guddi. bi muy am juróom benni at ba jàpp juróom ñaar lay doxantu ci mbedd yi ñu sàcc ko, ay xale yu góor ñoo ko sàcc. bi nu ko sàccee li nu bëgg ci moom mooy jaay ko. ñu daal di dem ci benn dëkk bu ñuy wax Njoosi, fekk am na benn góoru yàlla bu fa nekkan buy jàngale alquran di dajale ay xale. mbokk mi te ñoom xale yooyu nga xam ni ñoo sàcc maam maaram te booba ndaw la, yàgg nañu romb foofu ci Njoosi, sëriñ Njoosi dajale ay xale yu ndaw.
seen xel jox leen ni Serigne Ndiossi day jënd ay xale te booba Serigne Ndiossi jëndul ay xale jàngalekatu alquran la. moo tax ñoom bi nu sàccee Mam Maram rek seen xel lim leen jox nan dem Ndiossi ca góor googa ñu jaay ko ko. sunu borom subhanahu wa taala dogal ñu jàpp ko ndeysaan takk loxo yi takk tànk yi takk ba ti pour mu bañ leen xàmmee ba ci gémmañ gi ngir du mën a wax ànd ak moom ba agsi ci dëkk bi. bi nu dikkee ñoo ngi fekk góor gi ci biir këram ñu daal di ñëw ndax ñoom xale bi li tax ñu indi ko fi mooy dañu jàpp ni góor gi day jënd ay xale ñoom loolu lan seen xel loolu la leen jox te li nu xalaat ak li am bokkul parce que góor gi jàngalekatu alxuraan la dajale na ay xale mais xale yooyu da leen di jàngal bu leen jàngalee ba nu mokkal mu delloo leen seeni waajur ñoom nag gis nañ mu dajalee xale rek ñu jàpp ne day jënd ay xale bi nu ñëwee ñoo ngi ko fekk muy julli di naafila julli na geew ba pare di naafila waaye Serigne Ndiossi moom kaamil bi lay naafila ñaari rakka benn rakka bi xaaju kaw ñaareelu rakka bi xaaju suuf bi nu ko fekkee muy julli di naafila ñoom ak xale bi nu sàcc muy Mam Maram ñu teg ko niit làq ko noonu ci ginnaaw góor gi di naafila di tari alquran mais foofu Mam Maram diglu googu nga xam ne mi ngi diglu góor gi tari alquran ci naafila googu ci la ko sunu borom subhanahu wa taala sole kaamil bi yépp mu daal di koy mokkal ci génn guddi looloo waral ñu naan Mam Maram Màkke de ci génn guddi la mokkal alquran waaye bi mu jógee foofu moom Mam Maram dafa dem jàngi ji xam-xam donte ni mokkal na alquran sunu borom sol nag ko dégg nga bi góor gi naafila ba pare ñu daal di koy gis nuyu ko mu fay leen mu laaj leen lu nekkoon soxla yi tànk yi ñu ne ko doon yoroon xale bu ñuy jaay Serigne Ndiossi nii leen man jënduma ay xale man jàngalekatu alquran la waaye nag ci enquête am ci mbaaxam muy waxtaan ak ñoom ba fexee récupérer xale bi muy Mam Maram bi mu ko récupérer mu delloowaat ko ay waajuram ba loolu moo sauvé Mam Maram kon boo déggee ñu la Mam Maram mokkal na alquran ci genn guddi la mokkal kaamil bi yépp sabab bi lii ko waral moom danu ko sàccan di ko jaay ban demee kan ko war a jaay fekk ko muy naafila kaamil bi yépp tari gi muy tari alquran Mam Maram diglu gi mu koy diglu sunu boroba nga koy dugalal la mu waxan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa tuhadik bihi lisaanaka li taajala bi mu ni yonent bi Jibril wa alayhi salaamullah ñëwee di jàngal yonent bi alquran mais yàkkamti googu nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy yàkkamti di yëkkati ak a wax sunu borom ni ko laa tuharrik bul yëngal lisaanaka sa làmmañ bi li taajala bi ngir yàkkamti koo ko yàkkamti inna man yàlla man sa borom mi yónni Jibril dinaa la ko jàngal te dinaa la ko leeralit gis nga bam naa ko ci beneen surat sa nuqri'uka fala tansa dinaa la jàngal te doo fàtte mais sunu borom moo yor di maye gis nga nag mu defalan sallallahu alayhi wa sallam Mam Maram ci génn guddi googu mu daal di mokkal alquran mu nekkan nag boroom xam-xam di góor gu sell di góor gu daan jàngale moom Mam Maram mi nga xam ni mooy ñetteelu maam ci Seex Ahmadu Bamba ndax Serigne Touba mënoo koo tudd te tuddoo ay waajuram ak i maamam ndax am na loo xam ne nit ki bu ko amee rek da ngay xam ne nii la mën a mel parce que alquran mooy wax ni
moo naan albaladu tayyibu yaxriju nabatuhu bi isni rabbihi. mu ni place bu baax gàncax gu baax rekk lay génne. olof naan kéwal du tëb doom ja bët. ça veut dire que ku nekk li nga nàmp loolu ngay tàqamtiku. ndax bu say waajur baaxee rek noo mën a def baax. parce que nag aaya dikk na pour setal yaay Aïcha ci suratu Nuur. mooy tuuma ja ko toppan ba tax mu am jafe-jafe ak Seydina Muhammad. ci li histoire nett li ñu ni moom dem na ba dem kër papaam sax papaam waajuram ni ko demal nga balu Seydina Muhammad mu ni ko tooñu ma ko. parce que lii mu yaakaar ni def naa ko defuma ko te su ma demee ne ko baal ma day mel ni maa ko def. mu ne ko daal maa ngi bàyyi ak saa boroom yàlla. sunu boroom wàcce aaya alquran. at-tayyibuna li tayyibaat ne ñu baax ni ja ñu baax rek. ba pare nag gis nga inna allazina jaa'u bil ifki usbatum minkum laa tahsibuhu zarran lakum bal huwa xayrun lakum. waaw mu ni de fen wii duur wii de ñi ko wax groupe la complot la benn groupe la benn lobby la. waaw istalaqawna bi alsinatikum ñoo ngay wax ci paasante ndeysaan ci seen làmmañ loo xam ni dara du ca dëgg. waaye moo tax ba nu toogee rek sunu borom daal di wàcce ndeysaan daan ni daal yonent bi ni nga baaxee ku baax rek ngay am. moo tax pour wax rek ni la nit ki bu ay waajuram baaxee rek nga xam ni Seex Ahmadu Bamba lii mu am nii may gii ko yàlla may boo xoolee ay waajuram fi nu jógee rek nga xam ni nii la mën a mel. Maam Maaram moomu jàngalekatu alxuraan la woon, góor gu sell la woon, góor gu daan nangoo jaamu yàlla la woon, góor gu daan dunde ñaqam la daan bay di dundee. moom Maam Maaram mii nag sunu borom subhanahu wa taala sédde woon na ko juróom-ñaari soxna, waaye juróom-ñaari soxna yi fekkantewul sur place parce que jullit du am lu ëpp ñeenti soxna. jullit li alquran wax amul droit dépasser ñeenti soxna. sallallahu alayhi wa sallam dépassé na ko mais moom jagleel la xas la moom am na ci droit parce que moom la ko yàlla jox. parce que yonent bi toujours am na loo xam ni sunu borom daf ko koy may moom rek la koy may du ko may keneen parce que sunu borom jaar naa ak moom foo xam ni jaaru fa ak ña ca des. baneen jullit bu mu doon nga jël lu ëpp ñeenti soxna ci sa bakkan nga ko teg waaye tega ko ci sariatul islamiya. sariatul islamiya moom nanguwul góor gi di paase ñeenti soxna. kon soo ko paasee sa bakkan nga jiital rek dangaa seet li la neex nga def ko munoo koo layal nag waaye boo defee li la neexit nag bul ko jéem a dugal ci lislaam mukk di ko jéem a layal parce que loolu bàkkaar bi dafay gën a metti. bu la seytaane manee ba nga def li la neex yàlla moom ku bari yërmande la kooku moom sa diggante la ak moom waaw waaye la cay danse mooy nga def sa bakkaar ba pare di ko jéemal layal. Maam Maaram mii nag sunu borom sédd ko woon juróom-ñaari soxna waaye juróom-ñaari soxna yi bokkunu jamono mooy ñii jot na noo dee ñeneen ñi jot naa tàggoog moom looloo waral ñu ni aman na ay soxna waaye du ni daa yorandoo juróom-ñaari soxna ci biir këram déedéet. aman na soxna suñu wax Absa Njaay mi ngi ko takke woon dëkk bu ñuy wax Nguy. ñaareelu soxna bi mooy Farmata Sekk mi ngi ko takke woon dëkk bu ñuy wax Njoosi. ñetteelu soxna Maam Maaram mooy Awa Ñang mi ngi ko takke dëkk bu ñuy wax Kiilu. ñeenteelu soxna Maam Maaram Daado Busa mi ngi ko takke ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe. juróomeelu soxna Maam Maaram Paya Mbay mi ngi ko takke fu ñuy wax Mbayeen Njafte. juróom-benn soxna bi bu Maam Maaram mi ngi tudd Xari Jóob
mi ngi ko takkee fu ñu waxee njóobentaay. juróom-ñaareelu soxna bi bu Maam Maaram mi ngi tudd Aysa Siidi, mi ngi ko jëlee dëkk bu ñuy wax Kaneen Jóob. juróom-ñaari soxna yi moom la Maam Maaram Mbàkke di ñetteelu maamu Seex Ahmad Bamba radiyallahu yoran. waaye Maam Maaram sunu borom dénk ko juróom-benni bant, muy juróom-benni doom, mooy ñi gën a si ci ay doomam, ñi nga xam na màgg benn ba samp kër, ñenn ñi jigéen ñi jot na màgg moom it ba dugg nekk. ñett ñi ay góor lan, ñett ñi ci des ay jigéen lan. ku ni wax Amadou Farimata, Ibra Farimata, Cerno Farimata. ñett ñi ñoo bokk yaay ñoo bokk papa. Maam Maaram Mbàkke mooy seen waajur. ñett ñi jigéen ñi am na ku ni wax Absa Mbàkke, am na doom ju ñuy wax Mbaasin Mbàkke, am na doom ju ñuy wax Soxna Mbàkke. kon juróom-benni doomi Seydina Muhammad juróom-benni doomi Maam Maaram Mbàkke ndeysaan mooy ñiit. Maam Maaram nag léegi bi ma lay wax nii la, moom boo dikkee fii ci réew mi foo xam ni rekk leeru lislaama nga fay balle, walla tàll boo xam ni mi ngi takk, sinon nit ñi ñoo ngi fay dem rekk deretu Maam Maaram la. léegi nag Amadou Farimata moo nekk taawu Maam Maaram. Amadou Farimata moo nekk taawu Maam Maaram Mbàkke. Amadou Farimata miit moom mooy waajuru Mati Mbàkke. Mati Mbàkke mii mooy yaayu Maam Ousmane Si. Maam Ousmane Si mooy baayu Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu. kon gis nga benn leer gi fa mu ballee. est-ce que dégg nga ma? Maam Maaram Mbàkke mooy baayu Amadou Farimata. Amadou Farimata mooy baayu Mati Mbàkke. Mati Mbàkke di yaayu Maam Ousmane Si. Maam Ousmane Si di baayu Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. kon benn lumière ngi noonu ci Maam Maaram Mbàkke. nga dem ci Ibra Farimata, moom mooy papay Maam Balla Aysa Mbàkke. Maam Balla Aysa Mbàkke mooy waajuru Maam Mor Anta Sali, te Maam Mor Anta Sali mooy waajuru Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. gis nga beneen lumière bi moom it fa mu samp di Bawol, pour wax la ni la Maam Maaram rek lumière buy tàkk fii ci réew mu Sénégal mi rek, nitu yàlla boo fi dégg rek ci moom la soqi ko. tey gis nga Amadou Farimata ak Ibra Farimata ñoo bokk ndeeg baay, kon nga gis ni Seydi Hadji Malick ak Seex Ahmad Bamba ay mbokk lan, parce que seen maam yi ñoo bokk ndey ak baay. nga dikk ci Cerno Farimata. Cerno Farimata mooy baayu Xëri Mbàkke. Xëri Mbàkke di yaayu Ngañ Xëri Jeng. Ngañ Xëri Jeng nag mooy baayu Maam Safiyatu Ñang, te Maam Safiyatu Ñang mooy yaayu Maam Abdou Aziz Si Dabaax, te Maam Abdou Aziz Si Dabaax Seydi Hadji Malick Si mooy waajuram. kon Seydi Hadji Malick fii day nekk baay ci Maam Abdou ba pare wëlbatiku waat nekkaat ndijaay ci moom. nga gis moom it
foofu. nga dem ci doom yu jigéen ñi ku mel ni soxna Mbàkke mooy yaayu Abi Jaxate. Abi Jaxate di yaay ci Ngoone Latiir. Ngoone Latiir di yaay ci Lat Joor Jóob mi nekkan fii te tanu sul ko deqale ndeysaan. pour wax la ni la maam maaram foo dem rek drapeau mbaa nga fa taxaw. gis nga soxna Mbàkke mooy yaayu Abi Jaxate te Abi Jaxate mooy yaayu Ngoone Latiir te Ngoone Latiir mooy yaayu Lat Joor moo jur Lat Joor Jóob di ngeen dégg nga Lat Joor Jóob Ngoone Latiir. kon Ngoone Latiir moom it mi ngi bokk ci maam maaram moom Lat Joor teel a jógee. ku mel ni Absa Mbàkke mooy ummu Jama Absa mooy yaayu Jama Absa te Jama Absa mooy yaayu góor gi Musaa Jaxate te góor gi Musaa Jaxate moom it mooy papay ay miiru Jaxate te ay miiru Jaxate mii mooy papay Xaadima Jaxate kale boroom xam-xam boobu àttekat boobu boroom xereñ ga. moom Xaadima Jaxate kale ku nekk dégg na xam-xamam ragal yàllaam njàmbaaram moom it fii ci réew mi. gis nga moom it mi ngi soqi ko ci maam maaram Mbàkke pour wax la rek di dellu siwaat leer gi fi mu bale ci maam maaram. léegi kon Cheikh Ahmadou Bamba maam maaram mooy ñetteelu maamam. ñëw naa ci côté papaam ma ñëw ci côté yaayam. moom Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal 1853. papaam mi ngi tudd Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali di doom ci Maam Balla Aysa. Maam Balla Aysa di doom ci Ibra Farimata. Ibra Farimata di doom ci Maam Maaram. léegi yaayu Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu muy Sëriñ Tuuba mi ngi tudd Mariama Busa. tur bi mi ngi gën a siiwe ci Maam Jaara waaye Maam Jaara dàkkantal la surnom la mais turam dëgg-dëgg mooy Mariama Busa. léegi pour wax la Seex Ahmadu Bamba nii rek la mën a mel il faut mu am liit ndax fi jamono toll yaa ngi dégg ñëpp naa safar ñëpp naa màggal bitim réew fépp ñu naa Tuuba. yaayam mi ko jur muy Soxna Jaara Busa muy surnom turam dëgg-dëgg di Mariama. Soxna Jaara Sëriñ Mbusoobe mooy waajuram wu góor. Soxna Asta Waalo di waajuram wu jigéen. Maam Mor Anta Sali mi waajuru Sëñ Tuuba wu góor di baayam jàngalekatu alxuraan la woon daf daan bay di dunde ak a sàmm. léegi mu dem Mbusoobe nag gane ji Sëñ Mbusa. ba mu fa demee boobu Maam Jaara mi ngi toll ci 16 ans 17 ans waaye boo fekk na ko mokkal na alquran moom Soxna Jaara. léegi Maam Mor Anta Sali ba mu fa yendoo ba ngoon jot mu tàggoo ci damay ñibbi. Sëñ Mbusoobe woo ko ne ko sama doom su jigéen sii ma yàlla dénk de wax dëgg yàlla dama am yéene koo xam ne jànkatu alxuraan lay doon te gis naa ci yow ni leeru alxuraan a ngi ci yow te moom it yóbboon naa ko ci daara ji jàng na alxuraan ba wàcc na
def na ay téere xam-xamam mooy ay laxdari yu asma yu muqaddima. léegi daal sama yéene dama noonu bu ma gisee nitu yàlla piir daal ma jox ko ko te man doy nga ma, gis naa la nga yëngu ci alquran te gis naa la leer gi nekk ci yow laa ko bëgg a jox. te Maam Mor Anta Sali loolu yóbbu ko woon fa. damay wax rek Sëñ Tuubaa li mu am jomb ko parce que ay waajuram ñoo ko fàggul. gisee mayam jaaxal ñu bari, ñenn yi sax gis nga boo ci demee ba ci murtad di ci weddi, loolu mooy dafa mel ni da nga jàpp ni yàlla dafa am lu mu tëlee. te yàlla sunu boroom subhanahu wa taala tëlewul dara, mën na lu ne. ni muy yëkkatee ay milliards di ko jox nit, di yëkkati xam-xam di ko jox nit, di yëkkati at yu bari di ko jox nit, di yëkkati wér, moom it noonu mel sunu boroom subhanahu wa taala day séddale rek li muy ay mayam, te ku ko neexit la koy jox. léegi nag mënuma wala xawma rek, kaneen mënul kaneen xamul, loolu jullit du ko def. te boo demee bay am ci loo ci kii rek mooy ça veut dire que sa gëm yàlla des, mooy da nga jàpp ni yàlla tële na dara. te yàlla lu nekk lay maye, bu la mayul nangul ni yow mayu la rek, mais day maye lu ne. bi loolu amee Maam Mor Anta Sali ni ko teraanga de du ko delloo, alkaramatul laa turad. am nga yéene yal na tombeek muy lu sunu boroom subhanahu wa taala namm, waaye nag danga koy laaj nag it moom it bëgguma nga tëb rek def ko donte ni yaa ko jur, waaye laaj ko ba xam ndax bëgg na. sëriñ bu sooy ba dugg ci néeg bi fekk soxna jaara mi ngi toog di def waqaf di jàng alquraanam. mu fëgg mu ne ko bismillah, mu nuyu ko. waaw mu ne ko doom dama la soxla woon. waaw mu ne ko lu mu doon, mu ne ko góor gi fi yenn tey gis nga ko, mu ne ko waaw. mu ne ko loo yëg ci moom, mu ne ko nitu yàlla la de, kanam gi de weex mi ngi leer nañ. waaw mu ne ko dama la koo bëgg a may ndax bëgg nga. maam jaara daal di sukk ni ko bàyyi tooñ nga ma. li tax mu ne ko bàyyi tooñ nga ma mooy daf ko wax ni ko pourquoi nga di ma tàggu, man yaa ma jur sañc man lu ne, loolu man nga koo def saa nga may tàggu. foofu la ko waxa ni ko bàyyi tooñ nga ma. gis nga loolu foofu mi ngi jàngale ni nit day am kilifa, doom day topp ndigalal waajuram. ndax gis nga waajur lépp lum la dugal rek boo ca duggee ca ndam. sëy yi am problème yépp nga di ko gis, donte ni loolu taxunoo jug sax ci réew mi. ñaara ko waral, bu njëkk mooy dañu jënd nobel. ñaareel bi seeni waajur même duñ ca ànd, dañu ñàkk pexe rek seen doom ëpp leen doole ñu fekk si ko. te néew na mbëggeel lal ko, lu dul dox dajalay doon ku nekk di nax sa moroom. la nga koy wax ak la nga koy wan benn du ci naturel. waaye xoolal maam soxna jaara ni mu wane aw yoon. dañu ko bàyyi koo bëgg naa ko, koo ma jox ma jaamu ca yàlla. sëriñ bu sooy ba daal di dellu ci Maam Mor Anta Sali ni ko nangu na. Maam Mor Anta Sali ni ko waaw, lu ma koy may, ndax xam nga xale yeet nag am na seen yëfi kit. sëñ bu sooy ba dellu si waat ci soxna jaara laaj ko ni ko lan la lay jox, mooy li ñu wax première cadeau, xaw ma may gu jëkk. ni ko nee na lan la lay may.
mu ne ko kaamilu alquran rek laa bëgg mu may ma ko, te donte ni man am naa kaamil bu may jàngee sax, waaye li ma bëgg kaamil boo xam ni ci moom lay jógee. xool ko ndeysaan, kaamilu alquran la demandé premier cadeau. mais sunu borom di ko doy waar, na yàlla fa muy defaree xel àggu fa wala jëmmi nit ba man fa yàq. sëñ Bousso bi waajur maam Jaara daal di gisaat maam Mor Anta Sali ni ko de neen moom kaamil nga koy may, soxlawul alal, soxlawul leneen, kaamil doy na ko sëkk, te kaamil sox doy na sëkk alal. ne ko nag ne nag kaamil bi mu bëgg nag boo jënd ci sa alal. Maam Mor Anta Sali daal di yónnee pour ñu jëndal ko kaamil, mais fi may wax ni yàlla dafa doy waar. gis nga kaamil bi Maam Mor Anta Sali jël jox ko soxna Jaara, may ko muy premier cadeau, may ko pour ñu daganal seen diggante. kaamil boobu mooy kaamil bi nga xam ne soxna Jaara moom la bindan, parce que maam soxna Jaara bi mu nekkee ci daara ji ba jàng alquran ba wàcc, dangay dafa bind kaamil. bi mu bindee ba pare nag kaamil ba mu bàyyi woon foofa, nekkate ka ko doon jàngal mu bàyyi ko fa, Maam Mor Anta Sali dem jënd kaamil boobu, nekkate kaamil boobu moo dellu si waat ci soxna Jaara, mooy premier cadeau. waaye mu indil ko ci même jour, mu ni ko doo fanaan, waajuram ni ko doo fanaan, woo ñaari bàjjenam ñu ànd ak moom, mu ni ko na dem. mu ni ko Maam Mor Anta Sali doo ko fi bàyyi, sa soxna la, lew na la, li lislaam wax def nan ko, jox nga ko cen, muy kaamil la laaj cen, xutba nan may la ko, dagan na la, moom du fi fanaan, danga koy yóbbaale. ndeysaan daal di koy booleeg ñaari bàjjenam, ñoo ko yóbbu, ñu teg ko ci mbaam. keroog mu jël mbuusam dajale ay yéreem ak waxandeem, li ñuy wax waxande muy gaal la, léegi la armuwaal yaatu, waaye gaal la mag ñi daan yor, olof di ko wax waxande. mu dajale ay yéreem dugal ci waxande wi, lenn mu def ko ci mbuus, am na yu ci jot a tilim sax. mu daal di yéeg ci mbaam mi, ndeysaan ñu togg ko ci mbaam mi. boroom këram kat moo yéeg ci kanam, moom mu toog ci ginnaaw, ñaari bàjjen yi di dox topp ci. ndeysaan ñuy dem muy sëy, ñu baal ma ci baat bi xaw na dis, baatu sëy bi ma jëfandikoo. ñu dem ba romb armeel yi, mu ni may leen ma, ñu may ko, mu jàdd ci ay armeel, te booba àggagul fa mu jom, ci kër boroom këram. mu jàdd ci armeel ya def fa ab diir. salaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum wa rahmatullah. ndeysaan jàdd ci armeel yi def fa ab diir, daal di ñëwaat ni ñu dem, ñu daal di continuer ñëw ba mu agsi, daal di dugg néegam, fekk Maam Mor Anta Sali yoroon na yeneen soxna. bi mu duggee néegam rek ak i bàjjenam ñu toog, mu ni leen nag daay bañ ngeen jaaxle, bin tolloog armeel yi duggan naa ci ni leen may leen ma dugg. ma dem dafa ab diir ñëw, lenn rekk ma fa yóbbu woon, damay wax ni su ma génn tee sama kër ca armeel yi lay dem. loolu li muy jàngale demul xew, doxiwul, lu dul ni kat ci ndigalul boroom këram ci la fas yéene nekk ba keroog muy dugg bàmmeel. message boobu la doon jox, mu ne looloo waral ma dem ci armeel yi, ma ne su ma génnaltee daal sama kër lu dul ni ci armeel yi rek lay dem. moom maam Jaara Buso. bi ñuy dénkaane ñu toog, mu ubbi gaalam génne kaamil bi ko boroom këram mayoon premier cadeau. bi mu ko ubbee rek mi ngi jëkk yam ci aay bi wax, maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakina rasulullahi wa xatimi nabiin.
après mu daal di jooy. fekk aaya boobu li muy jàngale dañi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama du fi papay kenn bokku fekk kenn askan. yonent bu yàlla yónni la mu am mission bu muy dox. ñaareel bet ci moom Seydina Muhammad ci la yonent yem après Seydina Muhammad yonent dutul am. Maam Jaara jooy ndeysaan bay sërxat ñu ni ko lan la mu ni dama niseran dinaa fi jur yonent fii ma nekk waaye bi ma ubbee alxuraan wan na ma ne kat après Seydina Muhammad yonent dutul amati. mu ni waaye nag dinaa fi jur koo xam ni ku ñëpp di tudd ku àddina ñëpp xam koo xam ni fu ñu tuddee yonent des na ko tudd wala fu ñu ko tuddee moom des na tudd ab yonent des na tudd Seydina Muhammad. fafat maam soxna Jaara mi ngi fay joxe benn message kon jigéen moo sañ a waat ni kat dinaa jur doom ju baax ci kaw mu topp ndigalal boroom këram ci li neex boroom këram bu ko digalee mu def bu ko teree mu bàyyi. xoolal kii mooy yaayu Serigne Touba kii mooy yaayu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu kii mooy yaayu boroom màggal gi. est-ce que kii mënul am doom joo xam ni àddina ñëpp du ko topp? xoolal yaayam fi mu jaar, xoolal baayam jàngalekatu alxuraan la woon, nitu daara la woon muy Maam Mor Anta Sali. mais xoolal soxna Jaara loolu la wax bi mu jógee mu ni bu fekkante ne woon yonent yi des nañ ci kaw asamaan man dinaa jur ab yonent. te dégg nga fa mu jëkke sax danoon bu génnee këram rek armée la dem mooy dafa dee ñu suuli ko. ça veut dire que amatul beneen soxla bu dul sëy bi rek muy ndax sëy jaamu yàlla la. sëy jaamu yàlla la waaw def gi nga ji def yëpp sunu borom subhanahu wa taala daf lay bindal yiw. mooy booy fóotal sa borom kër loolu yiw la, ngay toggal sa borom kër loolu yiw la, ba ci sa borom kër bi liggéey di ko jox la dépense wala mu jox la nga jënd yére boo sol loolu yiw la. bu ngeen àndee ci kaw laal ba ànd gi ngeen di ànd sax yiw la, sunu borom daf leen di pointé pour wax la ni la sëy jaamu yàlla la. waaye xool leen soxna Jaara fi mu jaar, ma ni ndax jigéen ji war na mën a jur lu ne, mën na bañ a jur yonent waaye war na mën a jur doom ju ne, kon war na mën a am Seex Ahmadu Bamba. te même moom maam soxna Jaara mii ngay gis nee na léegi turam dëgg-dëgg du soxna Jaara Mariama la tudd, Mariama. soxna Jaara ji li mu firi mooy jaariyatullaahi, baatu arab la, mooy moom dafa dëkk ak yàlla. pourquoi loolu? parce que dafa daan naafila, bari lu muy julli, bari lu muy jàng alxuraan. ñu dem ba dàkkante la ko nag ni ko mooy ki nga xam daa dëkk ak yàlla, moom saa su ne du sepp 24/24 mi ngi collé ak yàlla. loolu mooy Jaara, mooy ki dëkk ak yàlla. dañu wax ni kaamil bi la daan naafila. am na ñu ne avant muy am borom kër sax 60 rakka la daan naafila ci guddi gi, 60 rakka la daan naafila moom soxna Jaara. looloo waral turu Jaara wi, mooy da daan woor sag jamono, daan jàng alxuraan jamono bu nekk, daan naafila kaamil bi. nag mujj nag waa koñ ba, waa jamono jooju ñu tudde ko woon jaariyatullaahi, ne ko kii de mooy ki dëkk ak yàlla. looloo waral turu maam Jaara. loolu baatu arab la, Jaara, waaw. mais moom Mariama la tudd, sant Buso. léegi doomam ji nag di Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu nga xam ni moo woote màggal gi. te màggal gi ni mu ko wootee xam nga nit ñi dañuy desee dégg. moom sant la woote, cant, parce que dafa dégg alquran. sunu borom ne wala in zakartum la asidannakum, yàlla ni bu ngeen ma sante rek ma dolli leen. moom nee na nag sunu borom may ko xewal moom Seex Ahmadu Bamba mu génnan tukki dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, dellusiwaat. dellusi gi mu dellusi nag ci lay sant yàlla, parce que bi mu demee mënoon na bañ a dellusi,
mais dellu si gee tax nag muy sant yàlla mi ko xewalal, yàlla mi ko kartanal, yàlla mi ko jàppale ba mu dellu si. moo tax mu ne kaay leen ngeen santale ma yàlla. moom Seex Ahmadu Bamba loolu la wax, kaay leen ngeen santale ma yàlla. waaw moom mi ngi sant mu ni moom da cee tuuti, da cee néew doole, li ko yàlla defal daal bëgg na jullit yépp ànd ñëw santale ko yàlla. moom Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu loolu moom lay woote. léegi moom Seex Ahmadu Bamba nag mi ngi juddu 1853 mi ngi nelaw 1927 le 19 juillet 1927 ci la Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu génn àddina. tukki woon na fi mooy dem bi Gabon, (1895) même Biro Ndarit 1895 yëpp même date la. moom Seex Ahmadu Bamba nag sunu boroom may ko njaboot gu góor ak gu jigéen. moom it mu nekkan jàngalekatu alquran, parce que baayam comme que dafa yoroon daara muy Maam Mor Anta Sali. bi Maam Mor Anta Sali di génn àddina di nelaw booba Seex Ahmadu Bamba mi ngi am 30 ans. bi nu ko dencee ba pare mu dikk toog ci daara ji di jàngale. waaye même boobu sax ay jamono bi nu dencee ba pare woon nan ko ndeysaan mag ña xaw ko yërëm pour di ko wax mu am ci ñu mu dem wéeru ci. mun leen déedéet man ci yàlla rek lay wéeru, le man ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala rek ci lay wéeru. moom Seex Ahmadu Bamba nag mu doon koo xam ni ku fonkan xam-xam, ku fonkan xam-xam la moom Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu. ndax dañuy wax ni gis nga bëgg Sëñ Tuubaa du caagi nag ñu tudd ko ngay yooxu, du caagi nag ñu tudd ko ngay naan ndox mu tàng walla ngay mbëkk ay garab. bëgg gi mooy dangay xool Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu fi mu teg tànkam ba sunu borom subhanahu wa taala may ko lim ko may, nga jéem a fexe jël sa tànk teg ko foofu. ku bëggan xam-xam la, nga fexe bëgg xam-xam tey jàng. parce que waxtaane dund Seex Ahmadu Bamba du caagi nag naaw na ci jaww ji, naan na géej gi, mi ngi ci kaw asamaan si, déedéet. loolu amulul njariñ jullit yi. li amal njariñ julliti ay jëfam, li mu doon def ba sunu borom subhanahu wa taala jox ko grade yi mu ko jox, nga xool ko jéem a jëfe loolu. ndax même boo munta àgg fa Seex Ahmadu Bamba àggit nga jige ko ba moom Seex Ahmadu Bamba bu gëstoo rek gës la ci ginnaawam. waaye lin jàpp ni mooy murit lu ci bari du murit, loolu ma riirandoo la. murit dafay sell, murit du fat waxtu, murit dafay woor, murit dafay naafila, murit dafay saraxe, murit dafay tabe, murit dafay sell. parce que Seex Ahmadu Bamba dafa sellan te dafa gëmën xam-xam. moo tax moo demee ci téeram boobu ñu wax Masaalikul Jinaan moom Seex Ahmadu Bamba muy wan ni xam-xam nit daf ko war a am, daf ko war a wuti, te muy wax xam-xam bi nit ki war a jëkk a wut wala bi gën. kon loolu murit dafa war a jàngi. mu ni wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina bila ala ittifaaqi wa baxduhu tafsiru lil qur'ani sumal xadiisi qaal lahu daymaani. déggal góor gi li mu wax. kii dafa jàngulu, kii waxul kenn mu bokkaale ji yàlla.
nee na wa afdalul ulumi moom Seex Ahmad Bamba mooy wax ci Masaalikul Jinaan wa afdalul ulumi xam-xam yépp xam-xam bi ci gën ëpp ci doole tawxiidu rabbina muy fexe ba jàng am xam-xamu tawxiid loolu la Seex Ahmad Bamba wax wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi mu ne xam-xam bi ci gën a riis bi ci gën a mën a defar nit parce que xam-xamu tawxiid boo ko amee da ngay am connexion pour mën a connecté ak sunu boroom subhanahu wa taala loolu tawxiid rekk ko mën a maye. xam nga xam-xamu fiq daf lay jàngal sariatu islamiya naka ngay pratiquer yeneen xam-xam am na lu mu lay jàng mais xam-xamu tawxiid bi moom moo lay jàngal pour nga mën a am connexion pour déggante ak boroom bi. léegi moo tax mu Seex Ahmad Bamba ni képp kuy jullit rawatina murit war nga jàngi xam-xamu tawxiid te moom Seex Ahmad Bamba mu ne tawxiid nakat pourtant mi ngi séddali ko ci ñetti xaaj tawxiidu uluhiyya tawxiidu rububiyya tawxiidu asma wa sifaat muy tawxiidu uluhiyya moom gi nga xam ne sunu borom moom na ko àddina bi nga fexe ba xam ko jàng ko dëgg-dëgg yàlla nekk gi mu nekk yàlla mooy tax yàlla doo ko jaawaleeg dara. ñaareel bi rububiyya li yàlla moom nga xam ne li yàllaa ko moom doo ko jël di ko jox keneen mukk. ñetteel bi melokaan bi yàlla mel ak turi beneen ñetteelu tawxiid bi xam nga Seex Ahmad Bamba ni yii nag gis nga boo ko jàngalee doo jaawale sa boroom ak kenn. xam nga sirk yaa ngi bari ci mbedd mi bis bu ne nga dégg lu ne Seex Ahmad Bamba nag pour jële nit ñi ci sirk parce que sirk sunu borom nee na képp ku ko deewaale moom mën na baale bàkkaar bu nekk ba mu des sirk moo tax nag pour mu moytuloo nit ñi sirk mun nag nan jàngi tawxiid xam tawxiid xam dëgg-dëgg yàlla cëram ba kenn du ko jaawaleeg dara kenn du ko dendaleeg dara waaw laa tajaxu lillaahi andaadan bu ngeen wutal yàlla dend mukk parce que yàlla amul lu mu nuróol te fi mu jaar ak yow kenn jaaru fa ak yow li mu man ci yow kenn mënu ko ci yow xam nga loolu tawxiid la koy jàngal turi yàlla yi nga bañ ko yëkkati di ko loo bëgg-bëgg sa sëriñ nga bañ ko ko jox jagleeli yàlla yi nga bañ koo yëkkati di ko jox sa sëriñ wala ab yonent loolu tawxiid la koy jox moo tax Seex Ahmad Bamba moom ni kat xam-xam bi ci gën dëgg-dëgg mooy tawxiidu rabbina jàng xam-xamu tawxiid waaw muy am na loo xam ni yàllaa ko yàlla nekk gi mu nekk yàlla mooy tawxiidu uluhiyya deuxième bi tawxiidu rububiyya li nga xam ne yàllaa ko moom kon bul ci sàkkati ci jox kenn ñetteel bi melokaan bi ndax lu mel ni des fi bañ a dee loolu melokaanu yàlla la ak ki jiitu nekkan fi avant ak ci turi moom it lu mel ni ahad kenn loolu yàlla la melokaan yooyu yàlla rek ko am mais keneen amu ko yooyu bul ko jël mukk di ko jox nit moo tax loolu la Seex Ahmad Bamba ni booy jàng daal na nga jëkk a def tawxiid ndax tawxiid mooy defar xol bi te bu defaree xol bi rek ba yépp génn après sunu borom dina mën a loose ci xol bi ndax mos nañ ko laaj fan ngay nekk ndax xaj nga ci àddina ndax mu ni xolub jaam bi ma gëm bi ma wéetal de xol boobu ci laa xaj Seex Ahmad Bamba nag bëgg sunu borom mën a loose ci xol yi moo tax mu jàngaloo jinu ji tawxiid mu ne ginnaaw bu tawxiid jeex jàllee moom Seex Ahmad Bamba xam-xam bi ñu ci war a teg bi nga jàngee tawxiid mooy defar nga parce que tawxiid mooy defar sa xol ba nga mën a am connexion pour déggante ak sa borom mooy tax nga gëm yàlla xaqiqan te gëm gi boo amee rek pratique day am mu ni wa baaduhu après tawxiid tafsiru lil qur'ani dem jàngi traduire alquran bi lan la ci sunu borom subhanahu wa taala di wax parce que message la bu mu la am waaye te war nga xam message bi lan lay tekki yaa ngi ni bu mu la am waaye message ci sa téléphone boo ko mënul lire moo xam arabe lan la ko bind wala français da ngay daal dem seet kenn ku ci xam dara nga ne ko waa kii lu muy wax mu la kii den dani bu subaa na nga ñëw wala xaalis bi mu la doon jox nangam mais buñ la ko tekki lul woon doo ko mën a xam kon alquran yi sunu borom ji moom it mu yónnee ni ko muy message danoo war a xam lan la moo tax bu jëkk
da nga daan dégg ñu naan xawma sëriñ bi da daan tere kuy firi alquran déedéet moo ko bind ci Masaalikul Jinaan nee na xam-xam bi nu war a jàngi dëgg-dëgg bi ci gën première xam-xam bi mooy tawxiid après mu ni ñu dem defi tafsir mu ni wa baaduhu après tafsiru lil quraani ñu dem defi tafsir ndax lan parce que tafsir moo lay jàngal kat benn ci la mooy ci la texte yi nekk yàlla ni kat day tere lii jëf leen lii defe leen ko nii boo sàccee lii dañuy dagg sa loxo ku njaalo lii leen ko war a def ku fen liit bo il faut nga jàng alxuraan ñu firi ko nga man ko xam moo tax mu ni après bi nga defaree sa tawxiid defar sa xol nga jàngi alxuraan pour xam nag naka ngay pratiquer ak xam mën a moytu li sunu boroom subhanahu wa taala tere mais Seex Ahmad Bamba yëmul foofu mu ni sumal xadiis yi sa première matière na nekk tawxiid Seex Ahmad Bamba nee na sa deuxième matière na nekk tafsir Qur'an Seex Ahmad Bamba nee na sa troisième matière nga jàngi xadis mooy lan waxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def mustalahul xadis fexe ba xam xadis loo xam ne yonent bi moo ko wax wala loo xam ne dañ ko waxal yonent bi ndax léegi indéere nga dégg ku la ni ndeysaan Seydina Muhammad nee na nangam mais Seydina Muhammad est-ce que moo ko wax est-ce que wax ji wér na kon nga jàngi ko ba xam ndax comme que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañu sunu borom subhanahu wa taala joxañ ni nan ko topp kon war na noo xam li mu wax ak li mu waxul moo tax après bi nga defee sa tawxiid def sa tafsir mu ne nga defi sa xadis moom Seex Ahmad Bamba moomu ba tey ci Masaalikul Jinaan ci xam-xam niveau bu mu ko jox ak war nit jullit dafa war a jàngi murit dafa war a jàngi yow mi naa murit la li la war mooy jàngi parce que loolu la Seex Ahmad Bamba wax nee na jàng nag jëfe dégg nga am na fu mu ni sax fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya mu ni xam-xam du toog rek naa xaala naa diw nee na mu ni déedéet xam-xam leer la boo xam ne moo lay orienté ci góoru yàlla yi lay nekk xam nga toog rek nettali téere sàngam nee na téeram mu ni déedéet leer la ci xol lay ne moom xam-xam dafa bëggan xam-xam parce que da daan yoroon daara daan jàngale kon képp kuy murit rek ak màggal get ni ñu koy waajale mooy waajale ko xam-xam boo demee ba tey ci xam-xam mu na fal ilmu in lam yafit saxsan lil huda innahu yajurruhu ila roda mu ne xam-xam bii nga jàng bu fekkente ni mënulaa jubal def la nit ki yàlla soxla ci alkane rek la lay jubal ni kat gis ni lii dañuy tere fen bàyyil fen parce que jàng ko saxaabatul kiram da ngay dégg ñu naa ñoom alxuraan ni ñu ko doon jàngee ku ci jàng benn aaya ba da nga koy dund li aaya bi digle da nga koy def li mu tere nga di ko bàyyi da ngay dund aaya bi normal ba mu adapté ci yow nga soog a jàngaat beneen aaya mais ñun da ngay toog fi ne boo nu wàcce kaamil taf ñu wàcce ko mais est-ce que li nu alxuraan wax ñu ngi koy jëfee est-ce que lim nu tere bàyyi nan ko moo tax mu ne xam-xam du nekk ni ci làmmañ bi nii di nettali rek naan neenaan déedéet jëfe la moo tax sax moom Seex Ahmad Bamba dem na bani sax même kin nan xam na fu mu toog naan xaala di wax yàlla nee na yonent bi nee na te ragalul yàlla mu ne kooku du boroom xam-xam bu ko kenn wooyee inna lasi lam yaxsa rabbal alamina mu ne laysa bi alimin wala afnal funun mu ni nit ak lu mu mën a xam dajaja lu mu bari at ya mu bari te ragalul yàlla donte ni peeg na téere yépp mu ni yéena koy wooye boroom xam-xam waaye du boroom xam-xam
crédit kay bu nekkee ci téléphone pour woote tax bu amee crédit te mënoo cee woote kay kon ban njëriñ la ci crédit bi amatul njëriñ. mooy xam-xam bi bu nekkee ci yow te doo jëfee li mu digle bay woo li mu tere amatul njëriñ. moo tax mu du xam-xam. inna lasi ki nga xam ne lam yax sa ragalul rabbal alamina borom addina bi mu yàlla sunu borom ragalul lu ko neex wax lu ko neex def li yàlla tere bàyyiwu ci dara li yàlla digle defu ci dara mu ni lay sa doonul waa juuju ngeen di wax bi alimin borom xam-xam wala donte ni sax afnal funuuna donte ni géeju na mën na naxu mën na bayaan mën na mantiq mën na tafsir mën na aruut man fiq man hadis man tawxid mu ni donte yu yëpp peeg na ko ba bind ci ay livre mu ni kooku du boroom xam-xam. kon Seex Ahmad Bamba dafa jàngale ni kat jàng jëfe moom Seex Ahmad Bamba nag radiyallahu anhu ci bennoo gi nga xam ne bennoo na ko muy woote na ñépp ñu nekk benn ànd laxasoo benn buum wuti ci sunu boroom subhanahu wa taala. mu ni ndeysaan loolu benn sëtam sax moo ko mujj jëkk na ko dundal na ko bi mu toogee xalifa muy sëñ Sidi Muxtaar bi alaaji Baara Falilun génnee àddina rek sëñ Sidi toog bi mu toogee li mu jëkk a wax bëggatuma dégg murit bëggatuma dégg xaadir bëggatuma dégg tijaan li ma bëgg a dégg daal ñun ñëpp ay jullit lan yu war a dem ci yàlla. te loolu maamam moo ko bind Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu moo ko bind mu ni moom woote na bennoo moom Serigne Touba. moo tax yow mi murit bi boo demee bay xeeb tijaan bi wala nga di ko xas déggoo mbindu Seex Ahmad Bamba. yow mi tijaan bet boo demee bay xeeb benn murit wala benn xaadir wala laayeen déggoo bindu Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu. ñoom nag dañoo jàng alxuraan te dund alxuraan parce que jàng nañ alxuraan moo ni faxtasimu bi hablillahi jamian wala tafraxu yéen ñëpp jàpp leen ci diine lislaam ji jàpp ci Seydina Muhammad bu ngeen fi nekk di séparé woo di wut ay kuréel déedéet. Seex Ahmad Bamba nag ni mu ko indee nii muy ñu ñëpp dañoo war a kiit nee na fa kullu wirdin yuridil muridina li xadratillahi walan yaxiida déggal na mu ko tëgg na mu ko kéet sawaun an tamada ila jeylaani ngeen baal na tuuti dañoo xaw a soj dégg nga moom Seex Ahmad Bamba ni mu ko tëggee ba woote ni kat ay alxuraan bi wax ne ñëpp nekk benn ñun ñëpp ñu ànd ci buumu yàlla gi parce que ñoo bokk benn penku bokk benn alxuraan bokk benn yonent bokk benn boroom bokk heure yu ñuy julli bu ñuy julli ñoo bokk lu ñuy jàng muy alxuraan moo tax yàlla ne waxtasimu jàpp leen bi hablillahi ci diina yàlla ji wala tafarraqu bu ngeen séparé wu di xuloo ko xëccoo ak a xeebante. Seex Ahmad Bamba moom ni mu ko indee mu ni kenn ku nekk ak fu la yàlla nattoo nga yor kurusam di wird ak wird wu mën a doon nee na wird bi fenn rek la jume mooy ca sunu borom subhanahu wa taala moo xam wirdul laayeen la moo xam tijaan la moo xam murit la moo xam xaadir la mu ne ci yàlla rek la lay yóbbu moo tax mu ni fa kullu wirdin bépp wird muy bépp tariqa yuridul murida taalibe bi jàpp ko tege ca yoon woowa di rëkk kurs googa li xadratillaahi nee na daal loolee nga nekk yow mi nekk xaadir xamal Seex Abdu Xaadir Jaylaan daal daa woote jëm ci yàlla yow mi woote Tijaan Seex Ahmad Tijaani Sërif kat li mu woote kaay leen ñu dem ci néegu yàlla la woote moo wax mu ni sawaun moo xam wird wa nga yor anta maada ila Jaylaani moo xam daa nekk ci wirdu Seex Abdu Xaadir Jaylaani awita maada ila Ahmad Tijaani wala muy wirdu Seex Ahmad Tijaani
aw li siwaahuma même sax bu dul ñaar ñi te doon ñaneen minal axtaa bi ci yeneen nit yàlla yi ci des is kulluhum ñoom ñëpp daal nit yàlla yi yëpp len rek lan woote rek pour sauver nit ñi rek yóbbu leen ci yàlla fa kulluhum ñoom ñëpp yad'u dañuy woo al muridina taalibe yi ila taati rabbil arsi pour ñu jaamu yàlla mi borom aras pour ñu topp yàlla sunu borom jëfee ay ndigalam xay su jalaa sëriñ bu mu ci mën a doon nag ak kum ci mën a doon mun bil istiqaamati ñoom moom lim ci jublu daal mooy lan sëriñ bi lim jublu ci taalibe bi mooy nga jub rek murid bi jub tijaan bi jub xaadir bi jub kuréel yépp ci yam mu ni looloo tax nag mu ni falaa tasxar bul saboote falaa tasxar bul xeeb falaa tasxar bul xas ahadan kenn minhum ci ñiit bu la yàlla defee tijaan bul xas murid bu la yàlla defee murid bul xas xaadir bu la yàlla defee xaadir bul xas laayeen Seex Mat Bamba ko wax di falaa tasxara mu ne bul musa saboote bul musa weddi bul musa diingat ahadan kenn minhum ci ñoom wala tunkir bu leen weddi bul weddi mayu Seex Mat Bamba bul weddi mayu Seydi Hadji Malick bul weddi mayu Seex Ibrahima Ñas mu ne wala tunkir alayhim abadan bul ci weddi kenn xamal ni ñoom ñëpp te sunu boroom subhanahu wa taala leen jom nga xam ni lii boo ko déggee abiyaatam yi moom boole na kon bu tijaan bi xas murid bi jàpp ni murid bi nekkul ci dëgg waaye bu murid beet xas tijaan bi jàpp ni tijaan bi nekkul ci dëgg jàpp ni moo ko gën sëriñ wala xaadir bi di xas laayeen bi wala laayeen bi di xas xaadir bi nanu xam ni daal mag ñi ñoom li nu sampan mooy pour sauver nit ñi yóbbu leen ca yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mbokk mi tey waxtaanu màggal la ñoo ngi jéem a yam fiit ak yéen bu ëllëgee ñu indi leen Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu li mu wax ni dafa doon war di jàng alxuraan wala li mu wax ci julli ak fi mu indi ci ay awqaat parce que li ma wax bi may commencé nee naa man murid laa du caagi nag dañuy tudd Sëñ Tuubaa ngay daanoo ko yuuxoo ko déedéet da ngay seet am njàngaleem nga jëm ko dund ndax boo xoolee moom fii li mu jàngale na bennoo kenn warul xas kenn warul xeeb kenn beneen am na ci Masaaliku fu muy jàngale say waxtu yi naka nga koy organiser li la war yooyu yëpp incha allah bu nu yàlla may dund ak fekkee balaa ñu dem màggal den fi jéem a amaat yeneen kii yoo xam ne rek pour jàngale Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu mbokk yi lu jub ci sunu borom la lu dul noona ci matadi doomu aadama la seen mbokk la woon muy Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellusiwaatan fii ci seen Jama TV di nuyoowaat di santaat sunu borom subhanahu wa taala mi nu mayen ñu fekke may nu wér may ñu commencé bismillah jeexee ci alhamdulillah ndax bu ko neexan du nu ko kit lu ci jub nag da ngeen xam ne ci yàlla la waaye lu dul noonaat ngeen xam ne rek mata di doomu aadama la di nuyuwaat borom kër gi muy Seydi Wuri Ba di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm moom ak personnel bi mu àndal ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yëpp mooy DC waaye damay faral di wax loolu ci woyefam ci maslaam ci lu ne sax boo dikkee doo mën a xam ni mooy DC ndax yëpp rek ci modeste ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara nuyu cameraman yi ak mboolem ñi nekk ci réseau bi ñëppit dem ba Ouest Foire nag di sunu yaay Adja Aminata Niass ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di nuyu njaboot gi ak borom kër gi mais bu nu génnee foofoot dem ba Sopprine moom it di nuyu yaay Adja Seynabou Kane mi ngi nuy bégee ñoo ngi déggante ak moom jamono june moo muy soxna su baax su bëgg diine moom it yaay Adja Seynabou ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di baraste ko di dem ba Wakaam it di nuyu moom it Assane Jaxate di borom këru Mareem di waajur ci Pam Moussa moom it muy wóolëre wu baax di ko xam ne bu jàppee du bàyyi ndeysaan di ko tabe aussitôt di ko sell di ko yiw di ko xam ne ndeysaan moom it kenn la rek ci ñun depuis bi nu yàlla boole ak léegi dama koy tooñ léeg-léeg ma di ko wax ma ne ko bi nu yàlla boole ak léegi moom ñun ñoo ngi gis suñu bopp ci yow moo tax ba yal na ko yàlla doolee taxawu doolee ko sàmm
dolli ko aar. Génn foofoot di dem ba mbarag lu xulle di nuyu sunu soxna boppit moom it muy Seydaana bu Sekk di aw buuru këram ñoo ngi koy nuyu ma ngay góorgóorlu ndeysaan ca boutique ba baax lool Nabu ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di nuyu ku mel ni Mareem Sekk moom it di soxna ci Babacar ma lay di rakk ci ñun nekk Maroc. waaw bu ko defee mbokk yi ñoo ngi leen naa rek in uridu ilal islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah ba li des ci màggal gi bis bu ne incha allahu bëgg na noo ànd ak yéen ci wàccaayu màggal.